Ciao ragazzi, ciao a tutti, eccomi qua di nuovo per una lezione. Oggi facciamo un ripasso, oggi dañuy nafar. Come si dice en français, la répétition est pédagogique. Donc tey dañuy jaaraat ci liñ jàngoon parce que dañ ma proposé ma defaat ay leçons grammaticales ay leçons grammaire. Donc nañ ci jàngaat tuuti door reprendre. Fi ñuy tàmbalee mooy fi ñu njëkkoon tàmbalee rek ci côté grammaire bi. I pronomi personali soggetto mooy ñi nga xam ni ci la phrase bi di tàmbalee te moom mooy jëf ji ci biir phrase bi ñooñ mooy pronomi personali soggetto mën na nekk nit mën na nekk animal mën na nekk tam cause loo xam ne du nit du animal mais yëf la rek lal bi bic bi computer bi etc. De toute façon jëf ji ci biir phrase bi moom moo koy jëf moo tax ñaan ko pronomi personali soggetto ñoom ñooy sujet phrase bi. Danañ jàng buñ paree tam aussi il verbo essere indicativo presente. Verbo essere bi tam jàngoon nañ ko danañ ko gën a nafar temps présent bi jëf ju teew ji. Danañ indi verbo essere tam aussi danañ ko leeralaat mooy lan donte defa nañ ci ay leeral. Donc i pronomi personali soggetto yooyu ma la doon wax mooy io, tu, lui o lei encore lei noi voi loro. Dafa am nag singular yi ak plural yi maanaam yi nga xam ni pour kenn la ak yi nga xam ni pour ñu bari la comme io man dong la man, tu yow, lui moom góor gi maschile, lei scusate perché non l'ho scritto, lei femminile li jigéen la moom jigéen ji fi nekkul, lui moom góor gi fi nekkul. Bu demee ci plural yi mooy nooy parce que ñun buñ ko waxee ëpp nañ dootu nekk men dong, voi nekkatul yow dong, yéen, loro ñoom nekkatul moom comme lui wala lay. Loolu mooy plural yi yële mooy singular yi. In italiano nag spesso i pronomi non si esprimono, per esempio sono Samba, io sono Samba. Italien parfois duñu utiliser pronomi yi ci bu ñuy tàmbali phrase bi comme exemple sono Samba rek au lieu mu wax io sono Samba mais boo ci dem baax na nag da lay jox exemple rek io sono Samba mu dindi io gi daal di wax sono Samba ba tey benn bu ci nekk day tekki man maay Samba. Siamo qui ñun ñoo ngi fii nooy siamo qui ñun ñoo ngi fii dindi nooy ga ñun ba tey benn la rek da la koy expliquer noonu rek. Allora, nella lingua formale e soprattutto scritta ci langue formale bi wala sax ci livre yi nga xam dañ ko bind toujours liñ ëpp li ñuy utiliser anche egli pour lui fan war a def lui dañ fay def egli va a scuola egli ha detto così egli eccetera. Ella fañ war a def lei ñu def fa ella boo gisee ci livre yi rek egli na la wóor ni mooy lui boo ko gisee ci livre yi ella na la wóor ni mooy lei. Esso wala essa riferito a cose ay yëf la maam yoo xam ne dundul ay bic ay lal ay computer loo xam ne nekkul ay nit moo ko tax a jóg esso wala essa taxawaayu looro ñoom big ya wala nangam mais du nit taxu ko jóg moom. Bu dee nag essi bu leen ko jaale essi ak esse bu ko waxee looro carrément moo ko tax a jóg ay nit moo ko tax a jóg mooy ñoom mais foo ko gisee moom tam di lire livre ba gis ñu bind essi anno nangam wala essi sono stati nangam na la wóor ni loro la ca jublu wala esse. Lui e lei non si riferiscono mai a cose lui e lei moom ci lu dul nit rek lañ koy utiliser bu dul nit rek maanaam jëm ci ay yëf yoo xam ni dundul moom kenn du fa utiliser lui ak lei. ñu dem ci verbo essere indicativo presente bi io sono, tu sei, lui, lei, noi siamo, voi siete, loro sono comme ni ma leen ko expliqué woon verbo essere bi moo ngi noonu. Verbo essere nag li ma ci bëgg a wax mooy li ma ci bëgg a leeralaat te leeraloon ko ci vidéo mooy existence rek laa ci indi woon presque maanaam nekk gi nga xam ne moom la nekk day nekkal man maa ngi nekk Moustapha wala man maa ngi nekk sénégalaise etc. wala penna bi dafa bulu mi ngi nekk bic bu bleu la penna est bleue etc. mi ngi nekk bic bu bleu nekk boobu mais dana déclarer aussi réalité maanaam loo xam ni réalité bi li nekk
Bologna è in Italia. Bologna mi ngi Italia. Papi Omar sono senegalesi. Papa ak Omar sono senegalesi ay sénégalien. Oggi è martedì. Tey jii la mardi, etc. Completa le frasi con il pronome personale. Kon dama leen di indil tuut nag exercice ba xam exemple vidéo bu njëkk ba njëkkoon def ak lii ñu ci dolli ci ay leeral ndax dégg ngeen ko. Primo esercizio fi point yi nekk yéen fi remplir li fi waroon a nekk. Primo esercizio ma jox leen exemple jox leen kon bu njëkk bi. 1 la def ay point def sono a friends. Lan moo fi waroon a nekk kon? Pronome personale bi war a nekk fii lan la? Sono a friends. Io sono a Firenze. Kon boobu dana jub. Léegi nag ñu dem ci des yéen def ko yéen. 2 point siete a Roma. Ban pronome personale moo war a dugg foofu? 3 siamo a Milano. Ban pronome personale moo war a dugg foofu ci point yi? Questo è Paolo e qui. Ban pronome personale moo fi war a nekk? 5 la même chose et Fatima. 6 la même chose siamo a Genova. 7 la même chose. 3 points yooyu yéen koy mottali. Completi o completa questi messaggi telefonici con il verbo essere. Bii nag moom ci verbe essere bi lay ñëw jox la ci exercice moom tam ba xam dégg ngeen ko, mais de toute façon ma leen di yombalal fàttali leen ba tey ci temps présent bi ñu jàng léegi rek lay doon, kon li ngeen jàng léegi ci ngeen koy comprendre. Fatima bellissima. Exemple laa leen di jox ci bopp dama leen koy jox. Fatima terza persona singolare la te jigéen la, troisième personne ba la te jigéen la, kon Fatima kan la? Lei. Lei lu fa war a nekk ci verbo essere è. Lei è bellissima. Fatima è bellissima. Parce que pronome personale soggetto bi day remplacer nit ka fa waroon a nekk rek. Fatima kon fii lei la fi rek. Donc verbo essere bi war a nekk fii è la. Fatima è bellissima. Li ci des mu ngi noonu. Noi siamo ancora a scuola. Omar e Ali dove? Scusate, ho detto è sfuggita la parola. Dama rëcc den wax naa leen boobu. 3 bi point a casa Giulia, qui il tempo eccetera ngeen mottali ko. Léegi nag correzione bi. La correzione maanaam pour ñu corriger ko ñu tekkil leen mbir moomu da ngeen di jël seen temps nag mu ngeen defee exercice bi ba pare ngeen door a nag dugg ci correzione bi. Correzione bi mooy io sono a Firenze mooy 1 bi. 2 bi mooy siete a Roma. 3 bi mooy siamo a Milano. Questo è Paolo. Questo è Paolo mooy Paolo, kii Paolo la. E qui, quindi lui è qui. Pronome personale, scusate perché indi lu ma leen turi sax. Noi, io moo njëkk, voi moo ci topp, noi moo ci topp, lui moo ci topp, e Michela, kii Michela la, Michela kon naa xam ne jigéen la, kon lei la, lei e Michela. Ba tey fii 6 bi siamo a Firenze dangay xam ni kon noi lay doon, noi siamo a Firenze. Dove sono Vanessa e Pietro? Sono a Torino. Ana Vanessa ak Pietro fan lañ nekk? Mu tontu ko ni ko ñi ngi Torino, kon loro la. Loro sono, parce que Vanessa la ak Pietro ñaar lañ, kon loro sono a Torino. Voilà, donc ñu ngi ci deuxième correction mooy completa questi messaggi telefonici con il verbo essere. Pour nga remplir 3 points yi ak verbe essere bi. Donc bi ci njëkkoon mooy noi, quindi ñun lu fi war a nekk ancora a scuola, ñun ñi ngi nekk ba léegi a scuola, quindi siamo. Noi siamo ancora a scuola mooy bu jub bi. Deuxième bi Gianni e Laura def moom punto virgole man Gianni e Laura laa bind. Dove sono fan la nekk. Donc verbo essere bi sono la parce que loro la. Gianni e Laura. Troisième bi a casa Giulia. E la parce que Giulia la. E a casa Giulia day laaj una domanda, l'intonazione bi ngay xool. E a casa Giulia. Quatrième bi qui il tempo è bello. E moo fi nekk perché il tempo
troisième personne. Bello, il tempo è bello. Cinquième bi tempo bi sono le 8, qui il tempo è bello. Fii de tempo bi nice na. Foofu nag è lì, quindi è moo nekk foofu. Cinquième bi may nekkoon cinquième bi sono le 8 e io sono qui. Tu dove sei? Trois premier bi fi point yi nekk premier bi bu njëkk bi sono le 8 la sono le 8 heure lay joxe 8 heures jot na. E io kon verbo essere ban verbo essere mooy fa nekk io sono qui man maa ngi fii. Tu dove tu ak verbo essere tu dove sei moo tax sono le 8 io sono qui. Tu dove sei? Sono le 8 io sono qui. Tu dove sei? kon gars yi mi ngi noonu xam naa ni xaw na gudd mais comme révision la rek lépp jàngoon nañ ko. xëy na ñi nga xam ne vidéo yi peut-être raw nañ leen parce que xëy na yaax nañ gis canal bi yaax nañ inscrire yaax nañ bindu mën nañ xool vidéo yi njëkk ya dinañ ci gën a am ak yaatal bu demee noonu. ok maa ngi leen nuyu di leen jaajëfal. Ciao ragazzi, ciao ciao ciao.